xamna ne yow mo nitu yalla nga mo do fay ton wa ñu na dañu fay ton da am ñu dañu ton kon ginn ton nak mo tax ñun ñu jël suñu engagement jël suñu sañ ci liñ am aussi ni jëflante ak ñaga xamne ñoo fi nekkon def jur ju ñaar do ci dakk nak alhamdullilah buñ ko sétane alhamdullilah luy mag yi dem la alhamdullilah yam ci yow do alhamdullilah feneen la juma alhamdullilah kon nak ñun ñi doon ay mourid alhamdullilah dañu fass yene ñun jog jëm ci ñom ñoy jëm biñ ci jëm nak say dañu baat lay doon té ñom ñoo ñëpp bis yi ñëw ci bis yi ñom ñoo ñëpp dañé ñu tok fi tubal yalla allah tubal mourid yi tubal julli yi allah lool nak dañu ñëw rek ngir kettali ci loolu yëgal la lool waye tok yeñu nekk ñu ñoo ko ci ñu jërëjëf sa bu neexé suñu borom lool dina am suñu bi na nga dund bu baax jërëjëf suñu bi na saxal dal bu baax suñu bi lo doon liggéey suñu tuba tay liggéey na dëgg alhamdullilah rabbul alamin suñu tuba yi dey suñu tuba am mom ñom nangu na la tay alhamdullilah rabbul alamin leen la gëna jaar wallahi ma ngi and ak sama xamé sama bokk la do ci fa gi yar waye ndeesan ñu ci bi man la ko suñu bi dëngu bam ko diggé bo wax léegi